sañ a campagne mooy mu leer ko ne moom rek moo mën a yiwénal mbiram te bu ko fi weesoo du gis feneen fu mu baaxe mukk loolu yërmandeem dana tax mu xëcc ko waaye lu dul loolu du ko woo ngir njëriñal boppam ndax nee na bari na sëriñ boo xam ne boo taggee beneen sëriñ fi moom mu naqari ko lu waay baax boo ko taggee fi moom donte moom xamoon na ku baax la mu naqari ko waxtu woo xamee ni wacc nga ko fa dem wuti feneen mu am naqar nee na nag kooku alkande dal na ko ndax bu fekkoonte ne muccub jaam bi rek ko itteel kon mucc gi na ko amee ci moom na ko amee feneen ñoom lay yemale képp wala yu bari bir ci xaalihi abad loolu tax sëñ Tuuba xam gi mu xamoon lan mooy xeet li jaam ñi ak lan moo leen di musal ak ci war a jëm ci yàlla lan moo koy àggale ci yàlla ni mu daan tarbiya daf daan bu ne jàkk nit xam ci xolam lan moo di ràggam bu fekkee ne dafa rëy lan mooy dindi rëy gi bu fekkee ne dafa tàyyeel lu koy lanay dindi tàyyeel gi bu fekkee ne dafa bëgg adduna ana lana koy dindi bu fekkee ne itam dafa bëgg daraja lu koy dindi ba ràggi xol yi jeex moo tax mu daan xiifloo ñii di leen marloo daan taral seeni jëf di yedd ak di ñaax képp koo xam ne gis na ci sa xol lu ko waral di leen xiir ci ñàkk di leen liggéey bu metti loolu lépp ngir wulli leen ndax ku ñu tërbiyee ak ku ñu tërbiyewul ci zahir boo ko dee xool mi mel ne der wu ñu sëbëj ba mu nooy népp ak der bi nga xam ne dañ koo fees rek wacc ko mu wow noonu ñu wutee mu di leen ba max ci ak wéet ngir ñu bañ leen a wàll genn ràdd ngir bu ñu wéetee mën a xalaat seen digganteeg seen borom seen digganteeg sëriñ bi nga xam ne mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci yàlla mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci mucc ndax ñi nga xam ne noonu la ñu xamee nit ki fi mu toll bu tolloo ci di jag te jag gi landeegul ci moom ba lëf mën na koo fabbi lëf mën na koo wàll dañ leen daan ber noonu Seydina Omar waxe woon saaba yi ku ko ci tàggu bëgg a génn Madinatul Munawwara mu ne la déedéet jihaar yi nga daan jihaar ànd ak yonent bi am nga ci lu la doy léegi li gën ci yow mooy bu la adduna gis bul gis adduna ndax nit dem na ba jag defe ne sotti na mu won fa gannaaw la mu doon def dugg adduna jaxasoog ñeneen ñu soppi ko ba wëlbati ko dindi lañ ca defoon yàq ko loolu la nag képp ku ko mun la fegul sa nit dese nga daf daan wax ne képp koo xam ne xamal na la adduna sonal na la kon nag mbir mi nekkul lu jàppandi nekkul lu woyof nekkul lu yomb lépp lu baax laaj na coono laaj na muñ laaj na sonn te képp koo xam ne bëgg nga li ngay wut nga am ko te nga mucc nga dëgër ci Sëriñ Tuubaa sax ci na nga seet lam daan digle ak la mu daan tere nga wattandi ko lam daan tere def lam daan digle te saxal sa xol ci yàlla ak yonent bi ak moom képp koo xam ne woyofal nga ko woru nga sëñ bi nag yërmandeem dafa bari woon yërëmoon na jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ji ndey di yërëm doomam taalibe yi mënuñoo fexe ba jot xaqam ba fay ko mu mënuñu ko ak lu ñu mën a def matam gi matoon ci bëti képp ku ko gis tax na boo ko dee xool yaa ngi jaamu yàlla gis boo ko gis boo toogee balay jël ci yow di la xiir ci lu baax di la bañ loolu bon dana mat diir bu yàgg loolu moo tax sëriñ bu mat sëriñ ñu bëgg ku koy faral a ziar sa mat gi mu mat tax na sàmmonte gi mu sàmme woon toog sharia ak xaqiqa lépp loo xam ne yàlla màggal na ko jox na ko cër ba ca war téere yi dañu wax ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi wala yi dana am ak jege yàlla amuk xam yàlla ba yàlla xamal ko ak muccam mu mën a musle itam waaye xamuk yàllaam def mu doyloo xaqiqa ba sàggane sharia wala mu sàggane ci dara Sëñ Tuubaa moom kaamil la te kaamil mooy ki nga xam ne xam gi mu xam yàlla leer xam gi du ko gand mukk ba mu sàggane dara ci àtte sharia ndax lépp lu yàlla màggal yonent bi màggal ko wala yàlla digle ko daf ko fonk
fonk goo xam ne gii mbindeef mënu koo weesu warmaal na ki ko bindoon warmaal goo xam ne jéggi na dayo warmaal na yonent bi war ma joo xam ne jéggi na dayo sopp na leen itam sopp goo xam ne tax na léppam di texeel itteem itam nekkoon na itte joo xam ne bàyyiwul kenn ci jamono matale na lépp li ñu naan mujje woo ko mu réer Sëñ Tuubaa du mujje mukk mu réer lépp ma mat lépp lu mu fekkoon ci sharia daf koy matal ba mu mat sëkk jox ko xàq ja ci war waaye lenn loo xam ne lii yonent bi indi na ko Sëñ Tuubaa warmal na yonent bi war ma gu rawanteeg gu jombanteeg lu yonent bi fonkoon wala yàlla fonk ko mu woyefal ko loolu moo taxoon ci zahiram ak baatinam lépp ay jëfam di yu yéeme yoo xam ne yi lu yéem jaam ñi la dañu wax ne nag kon mbaam bu ngaaxee mbaam doo nga koy tontu xaj bu mbawee xaj doo nga koy tontu kon nag képp ku woote ña xeetoog yow ñoo lay wuyu kon nag képp koo xam ne yaa ngi koy askanoo war nga fonk zahir ak baatin war nga góorgóorlu ci sa zahir rafetal ko rafetal say teggin matal sa diina daan dem ci teggin ak li ci Sëñ Tuubaa bind ak lim ci wax bu ñu demee tuuti kon li war murid bi moo di sopp sëriñ bi ba jeex takk ndax Sëñ Tuubaa nee na sopp gi ma leen sopp du caa génn moo leen di jëriñ waaye sopp gi ngeen ma sopp yéen moom leen di jëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran daf ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha wa huwa alam bil muhtadina yow du caa génn koo sopp rek dal koy mën a texeel waaye ki yàlla sopp te mooy ki la sopp yow mooy texe moo tax niru boobu nga xam ne xeetu ki toppe ak ki mu topp askanoo gi ñu askanantoo ba yàlla boole leen aw yoon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alrawaahu junudun mujannada roo yi ay lël ay kuréel la yu suñu borom boole lépp loo ci xam ne lii suñu borom wanale na leen gëndale seen diggante dañuy doon benn bët boo xam ne ci féewal na leen dañuy tooy ndax wàllu yi bu ci nekk dafa am ñaari leer buy xëcc ku ñu yërëm ak leer buy bëmax ku ñu xañ kon Sëñ Tuubaa dafa am leer goo xam ne gii day xëcc képp ku yàlla yërëm moo tax te it ak leer goo xam ne gii day bëmax képp ku war a texee bi moo tax mu ne shaqaa man lam yahwani qad kutiba képp koo xam ne soppuloo ma suñu borom bind na sa texee di ca alluwa ji nga xam ne lu mu ca bind du ko far suñu borom itam may ko mat goo xam ne fu ko jaam ay ci moom woowe mu wuyu la may koy sutura soo xam ne képp ku aju ci keneen koo xam ne matuloo la nga woote boo woowee kooku moom mu wuyu la ngir suturaal kooku murid bi kon daana sonn waxtu jamono bépp dundam bépp mu di ko liggéey te du tax mu mën a matal lenn ci xaqi fi nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne mooy buntu texeem yowmal qiyam ba nga xam ne bu fekkoon gént na gis ni xaqam demee ak sëriñ bi dana mel ne day julli mu topp ci moom sëriñ bi taxaw di julli moom mu toog ndax gàttañ la gi mu gàttañ la ci xaqam mu rawati nag jamono ji ñu toll tax sëriñ bu mat sëriñ benn gendu jamono du ko fàtte mukk taalibe lu taalibe yi bari jamono bu nekk dana fàttaliku ku nekk dana yër xolam gis la ko cay lot ak la ko cay jëriñ taalibe bi nag day nelaw ba yandoor fàtte ko fàtte yàlla fàtte yonent bi fàtte sëriñ bi te mooy wasilaam bi koy àggale ci yàlla kon li koy jëriñ mi ngi tàmbalee ci wattandiku lépp lu ñu ko tere te jëfe lépp lu ñu ko digal te baril ak tuubam fu mu toll di dellu ci yàlla bokk na ci yoon bi nga xam ne mooy tariqul iradati mooy yoonu murid mi nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa xam le arkaanu bayti jamil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati nee na ponk néegub wilaya mooy lan wali képp koo xam ne kii nee nga diw mi wali la saxal nga ne xaritub yàlla saxal nga ne àjjana la jëm saxal nga ne mujj gu rafet lay deewaale néegub wilaya nag ñeenti ponk yi ko yenu moom la Sëñ Tuubaa wax ne ñeent la mu ne noppi mooy bañ a baril say wax ci lu dul turu yàlla bañ a baril say wax ci lu dul salaatu ala nabi bañ a baril say wax ci lu dul tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala waxtaane gaa ñu baax ni wala lépp loo xam ne daf lay fàttali ëllëg ndax dañu ne man samata najaa képp ku noppi da nga mucc waaye wax bu baree donte li ngay wax du bàkkaarit fàtte nga yàlla
da ngay daal di fàtte adduna fàtte alaxira fàtte ëllëg fàtte traayu bàmmeel nekk ci wax ji di wax ñu di la ko bindal ba bu yomal xiyaane téere bi nga xam ne fii la ñu bind li nga defoon ak li nga waxoon lépp day diis gën te lépp da nga ko jàng te wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yeete gi muy yeete yàq-yàq wax nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi mu toogal nee na dana xalambaay ci xuri safara yomal xiyaam juróom-ñaar fukki nawet ci baat boobu mu waxoon Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu fekk nañ ko mu téye ci lamiñam wi di ko xëcc ñu ne ko looy def nii mu ne lamiñ bi daf maa rotal ca rotuwaay ba moo tax daf maa tiitloo ba ma mere ko kon lamiñ bokk na ci li gën a lore ci doomu aadama ndax nee ñu cër yëpp buñ xëyee di ko tawat ne ko boo muccee nu mucc ndax lépp loo wax ci sa lamiñ day jeexital ci sa xol te daf cay def di tâche boo xam ne feeg tuubuloo ko ba yàlla jéggal la ko ba nga fàtte ko daf cay def kon buñ ne sumtu noppi wa juun ak xiif itam dafay lu baax ci nit luñ ci jublu du xiif boo xam ne bii day dem ba lor nit ci waaye wattandiku reggaay ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi doomu aadama mënu la feesal ndab lu yées biiram ndax waxtu wu nit ci reggee bu mu ëpp nelawee ëpp ci soxlaam te day dal di tàyyeel day dal di fàtte yàlla te reggaay day talal deret te deret jooju dugg ci xol bi day fatt leeru xol day tax du mën a wat taatan leeri yàlla yi wëndeelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu boroom am na ci jamono yi ci ay gendiku yi seen jamono bi ay upp yu muy upp yoo xam ne uppi xéewal la uppi yërmande la uppi barke la uppi yërmande la uppi leer la na ngeen fexe ba taatan seen ndab ci jamono yooyu de te xiif nag nee ni moo gën a aay ci bakkan ndax dana alim bi nee na suñ boroom ba mu bindee bakkan ba noppi daf ne ko waaw yow yaay kan fekk ci yépp laaj na leen yéenay kan ñu ne ko nun day jaam lanu yow yaay suñu boroom mu ba mu àggee ci bakkan ne ko yow yaay kan mu ne ah man maay man yow yaay yow suñu boroom tàbbal ko ci xuru safara naq ko ci mu am ca juróom-ñaar fukki at bi mu génnee suñu boroom ne ko yaay kan man maay kan mu ne ko man maay man yow yaay yow mu dellu ko ci ba mu am ci juróom-ñaari téeméer ci safara mu delloo si ko ne ko yaay kan ak man maay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man mu boole ko xiif ñaari weer fukki fan dong